Ngaaka Blindé wala Baba Ndiaye en tout cas man su ma ko doon définir xam naa ne daal ku gëm boppam la nit ku gëm boppam la te il a un mental d'acier tu vois du ko xam ne day bàyyi quoi te loolu li koy firndeel mooy maanaam jaar-jaaru artiste bi xoolal Ngaaka fu mu jaar dugg na jeel 1 year et quelque génn bu doon ñeneen mën nañ dépressif wala ñu ne fii à perte confiance en soi mais loolu da ko renforcer mu génn jox la album secret seen album boo xam tey ji pour wàcc ko problème la ñu naan déet muy dundal rap Galsen impliqué ci influenceurs yi chroniqueurs yi di ko dundal même sax par ses frasques maanaam ay mariage moom lépp mais boobu ba léegi hip hop Galsen foo ñu koy tudd donc bu ñu amoon ñetti MC yu mel ni Ngaaka Blindé yemuñu si mic ba génn album kese mais day dundal game bi di jël di si investir beneen bi gën a yàggul mooy kiiw mbéeg aara jox na ko benn kaw boo xam ne tey ñëpp defoon na carrière am day jeex mu ne du mës daanu damay jël sama revanche mu ne kii homme de défi la te ragalul bëree ku am fit la tapet du ànd ak moom tu vois donc gars yi dañ leen jàppale Ngaaka Blindé quoi xolam la ci game bi quoi mi ngi dundal game bi quoi tam seen ragalul quoi te ragal du ànd ak moom quoi